ñu ngi wax alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu leen di nuyu baax baax ñu ndokkeel ñu siyaara di leen ñaan baax ñu yàlla ñu ko teg ci te gërëm ko yow ka ju bare bari mel ni jamoon solo ci waxtaan naa ne kàddu yi ñu jot a dégg mat la na ko dara luñ ciy dolli amul ndax mate na kon dégg ak jëfee rek la ñu ciy sant nag dama ko daan faral di waxee rek nit buñ ko diggalee mu jëfee ko te nañ ko diggalee ba ca noppee lam ci war a teg mooy alhamdulilah ndax jëfee digal moo yomb kuñ dimbali rekk ko man waaye boo mun dimbal doo ko man kon ki la dimbale ba loola mën a am kon baax na nga sant ko te mooy yàlla sunu kàddu lu ci ëpp lépp cant ngërëm lay doon mooy bis bi ñu ko bëggoon lépp mu ne amee na ko bi amee ci la xam ne sax koy na njort kon loolu ñu ci sant yàlla baax yéen soñ itam te ñii rek lañ bëgg muy demee saa su ne jëm kanam te bañ a jëm gannaaw ñu ànd xel mu dalit ak rafet njortu ne faju xaajo ci la ne yàlla mooy borom bi moom ñépp waaye keppaaram nga dafa yëg lool te tàng lool ba tax toujours day sàkkal doomu aadama bunt boo xam ne ci lay jaaree ba li bëgg lépp yomb ko te mooy wasi te mooy yonent mooy Sëñ Tuubaa mooy sax ba tax bukk rek nga rañaan futi yàlla da ngay sànku su fe ne kon bunt bi mu ubbil na da gën a noppale mooy jaar ci doo sànku te danga jëriñ loolu nag bunt bii muy ubbi ñu tey ca la ba tax ma ne faju aju ci la te Tuubaa wax na ko te lu wax rek noonu la demee wax di xawaa ijëla si na daamoo fi xidmati wa habloo maaraam may wax ni kàddu googu leen yàlla dégg na ko te nangu na kay ku bëgg faju ay kay liggéeyal ko rek nga ko wax di fajal ajo képp koo xam ne mu ngi sax ci di ma liggéeyal te mu ut nga jox maa ko dig na mag ñi àndoon ak moom Sëñ Tuubaa mënul seen def buy téere bu ñuy takk pour mucc Sëñ Tuubaa téere buy tur yàlla bu ñuy siikar ngir am xéwal a koom Sëñ Tuubaa tur yàlla ko buy lépp loo xam ne ak sax dañ sàkku mucc wala ngëneel wala njëriñ Sëñ Tuubaa buntu ñu noppal ci bare na te it nag moom la te mat na ko moo ci gën a gaaw moo ci gën a wóor te doy na yoo ko du ñukk nag dugg say pexey bopp nag danga dem ba gëlëm doo xam koy jaar te bàyyi suñ gënam yoon lépp lu ñuy fàggu na ko maam Mor Xore danaan wax ne Sëñ Tuubaa lépp lu ñu ñor di ñor dina ko ba mu ñëw ñuy dàq na ko ba mu jëm ñoom jàpp nañ lu mu ñor indi na ko ci tool li ñuy dàq na ko kon li ci desati bokk ci rek
bokk ci rek bokk ci nag ku ne yaa cee boole sa bopp nit la muy bokk moo cay boole boppam benn jëfam mbaa xolam rek mbaa doole parce que te boo xoolee yoon ci loolu suñu bàtt bi tuubaa li abdil muridin saarixi ndaw moo bi xidmatin aw biwdin aw diya noonu rek la ñu àndee moom nit ki boo ko dénkul dara sañoo ko laaj dara kon la nga dégg wax ne raafi xani ilal jinaan jiim ànd nag ñetti jëm àjjana du leen bàyyi gannaaw fu mu dem yóbbu àjjana mooy ki ko jox dooleem ji bam jeex mooy ki ko jox warsagam gi mooy ki ko jox xolam bi ñett ñii dafa am lu dénk sëriñ bi mu yoral leen ko te yomal xiyaama tax ki la dénk dooleem ngir yomal xiyaam ki la dénk warsagam yi ngir yomal xiyaam ki la dénk xolam bii ngir yomal xiyaam te muy dëgg ci moom mën na dem bàyyi ko mënut a dem bàyyi ko loolu moo lay takkee soo dee kon bu ne ñett laan di jëm àjjana ñetti ñaan bépp nit yàlla di ñett yi rek la ñu ànd ak moom joxu la ko sa doole joxoo ko sa warsa joxoo ko sa xol loo koy laaj ak lu mu la yoral loo koy jaaral fële mu jaar fële ku ñu dem ak say pexe waaye képp koo ko jox am na lu mu yor loo xam ne sañ nga ko tàllal loxo bu dee mat na nag waxtu woo ko tàllal loxo mooy te mu teg can ndax doo koy jox yàlla te Moussa mi de koo tàllal loxo bu yem la xëy mu teg